man daal sëñ bi dama bëgg doon murid loolu daal bëgg naa ngi ñaanal ma ko bëgg naa doon murid daal ndax moom rek laa bëgg di ko wut di ko sàkku waaye ba fii mu ñëw de wóoraguma ni murid laa ndax xam naa suñu Muntaxa mii de kuy toog ak moom fa mu teg ak murid man de sama xel dalal waaw moom de fa mu teg ak murid motugul sax fukki fan ak nangam am ku ma tooñ foofa tooñ gu ma naqadi lool am ku dem wax ko suñu Muntaxa mu bu guddi mu wax ma ni ma jël de laa tooñ ma ne ko waaw mu ne ma baa naqari wala ma ne ko naqari dafa mu ne ma kon sa murid des na ba bëri bëri mu ne ma murid fekk mi ngi mer ndax xam ne des na ba bëri bëri moo sëñ ko sa loolu yomb naa nee na murid fekk weesuwul mer na xam ne des na lu bëri loolu sëñ ko sa yéen ñi xam yëmbul de waaw Thierno nettali boppam sëñ Mahmoud Ndegere te mag ñi la ak yàlla am nii sëñ bi ko jox ab lim ci xaalis mu génn rek saa topp ko sonal ku ci xotti yéreem dóor ku ci lu mu def ko te kooku sëñ Mahmoud gën a yu xool rek mën na koo liggéey waaye bàyyi ko moom lu ko neex mu def ko bu mu ñëwee ci sëriñ bi nag ak melo bi nag suñu toit ni ko Mahmoud lu la def nii mu ne ko li ma joxoon teel ma saa toppi rek mu ne ko lu tax fayu woo mu ne ko meruma lu am merul moo tax te yooyu murid murid sëñ Muntaxa di wax na ma ni ma boo doon dox di dem rek ku ñu doxee la gannaaw dóor la ba nga daanu soo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu mo suñu ko si loolu yomb na ñii li ma ko waxee mais boo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu nga boo fa yomb loolu moo suñ ko si loolu yomb bi man de moom ma ko wax am na bis mu ni ma ne la wóor ni feeg yaa ngi gis que doomu aadama yi mooy feeg yaa ngi gis seen ayib seen i sikk na nga xam ne amagoo benn tees yàlla mu ni ma yàlla bu la baax li dëgg baax dala gis ayib bi kenn dala gis sikku kenn waaw loolu ku baax ki yombul bi man daal man de Mbàkke man sax murid saadax man waaye ndem murid ordinaire am na rek ndem ordinaire bi sax am na nga ne yàlla naa doon ordinaire murid rek xam mu tey mariata ni ma léegi nan bëgg doon saadax rek mu ne ma yombul waaye nag nan bëgg rek du ko bul du ko wul ma ne kon nga dimbali ni ci mu ni ma yombul ndax sëñ moom Jóob Dagana nee na moo ko wax ne ko laaj na Cheikh Rafal diggante murid saadiq ak wali yu kaamil na mu demee ne Cheikh Rafal ni ma mboote bi ñuy boote wali yu kaamil ba mu fex ku ca boot murid saadiq benn bëccëg mbootu ma xar ne Cheikh Rafal ma ko ma mboote bi ñuy boote wali yu kaamil ba mu fex ku ca boot murid saadiq benn bëccëg mbootu ma xar kon murid saadiq moom day waaye nag yàlla gannaaw bëgg nañu yàlla nan dafa njort rek man mii dama ko ba tey jii rek fii rek am na ñett ñi ma murid saa rek ma ne alhamdulilah waaye xam naa ne man xam naa sama bopp waaye nag alhamdulilah ndax waxe murid ji xëy na yàlla dogal loolu ci ñun waaye daal mu ngoog daal yàlla na yàlla dimbali te des na rek muy dëgg taalibe Serigne Touba ñu dund gi Serigne Touba dee gi Serigne Touba dekk gi Serigne Touba te ñaan ñun ñëpp ngeen ñaan yàlla bu suñ dara génn sëriñ bi yàlla bu suñ dara génn sëriñ bi yàlla bu suñ dara génn sëriñ bi wàcce boobu mu ne wàcce na ko digg ma borom ak bindee fi de yàlla noonu ca wàccaale moom Serigne Touba ndax nee na wàccoo na ak yàlla wàccoo na ak bindee fi mais ni ko laajee yàlla noo wàccee ko mu ne yàlla li wàccee ko mooy lu mu digle def naa lu mu tere mosuma ko def lu mu dogal neex na lii laa wàcce ko yàlla mbindee fi rek mu ni wàcce ñoom mooy mosuma tooñ kenn te ku ma tooñ jéggal naa leen te lu ma am bokk naa ko ñoom kooku mooy Cheikh